baax na waaw salaamaaleykum yaakaar naa ni maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu sénégalais yi di nuyu ñi démocrate yi ñuy seetaan ci àddina bi yëpp yaakaar naa ni déclaration bi du gudd parce que y a maître Ciré Clédor Ly convoqué na leen benn point de presse dans quelques minutes. Voilà donc rapidement sama teewaay fii ci DGE mooy mission boo xam ne moom nañ ma dénk par rapport ak exécution décision de justice ba nga xam ne tribunal d'instance de Dakar moom la jël annuler radiation wu Ousmane Sonko demandé ñu réintégrer ko ci fichier électoral bi léegi réintégration fichier électoral dafa am benn kuréel boo xam ne moo tudd direction de l'automatisation du fichier te ñoo xam ne seen bureau mu ngi fii ci ginnaaw ku ko jiite mooy le commissaire Fiacre Badiane moom moo yor loolu léegi nag kooku nañu ñëwoon pour rendre ko visite jébbal ko bataaxal pour exécution décision de justice mu delloo Ousmane Sonko ci liste électorale yi également mu am beneen kuréel boo xam ne moo ngi fii muy direction générale des élections ñoom ñooy joxe fiche de parrainage yi ku ko jiite di commissaire Tanor Thiendella Sidi Fall moom itam ñu ñëw seet si ko pour que également mu jël fiche de parrainage yi jox ko mandataire Ousmane Sonko donc nga xam ne depuis le 29 septembre si loolu nañuy dox am nañu décision de justice bu jóge Ziguinchor am nañu injonction boo xam ne commission électorale nationale autonome moo ko jëloon amaat décision de justice bu jóge fii ci tribunal d'instance hors classe de Dakar mais dama jàpp ni nekkatuñu ci administration nekkatuñu ci service public puisque lu ma doon tuddee banditisme administratif ci moom nañu nekkee ba léegi parce que Sidiki Kaba nga xam ne mooy ministre de l'intérieur yebal na fi commissariat Médina ñoom ñoo fi ne yebal fi groupement mobile d'intervention pour ñu bloquer ñu bañ ñoo dugg bañ en tout cas ñu dugg ñu nag suñu huissier ak avocat yi donc loolu ngeen constaté tey ñoo ngi fi depuis 14h15 il est 17h45 3h30 service public boo xam ne jour ouvrable la horaire d'ouverture bu ñu ñëwee 14h15 dañu nekk pause ñu xaar ba 15h donc 15h ba léegi ñoo ngi ñuy bloqué man nag jéem nañ ma di ma jéem a neexal ñëw duggal mais sa huissier du dugg ak yooyu yëpp ay caaxaan la service public la ma ne service public la dañu war a bàyyi ñëpp dugg suñu amee courrier ñu jébbal ko ñu ko war a jébbal courrier ñu jox la ko ça veut pas dire que yow lu nekk ci courrier bi d'accord nga ci donc loolu nañu war a def su fekkee ni ay républicain lañ su fekkee service public lañu ne mais dafa am ay ordre yoo xam ne ñoo leen di ko jox ku leen di ko jox muy ministre de l'intérieur Sidiki Kaba nga xam ne ci APR la bokk loolu daal laa mun a wax ci déclaration di gàtt mais nun nag comme lu ñu wax rek dañuy maintien rek du ñu bàyyi du ñu tàyyi du ñu xaddi parce que suñuy droit décision de justice bu ñu ko war a exécuter dañ ko exécuter du lu mu ciy wax du sore parce que maître Ciré Clédor Ly dina si ñëwaat en plus en des détails beaucoup plus clairs et précis jërëjëf. En français. Waaw très rapidement nous sommes aujourd'hui nous sommes présentés aujourd'hui devant des services du ministère de l'Intérieur en l'occurrence la direction de l'automatisation du fichier et la direction générale des élections puisque nous avons reçu une décision du tribunal d'instance hors classe de Dakar pour le notifier à ces différents services. La direction de l'automatisation du fichier qui est dirigée par le commissaire Fiacre Bruno Badiane et la direction générale des élections qui est dirigée par le commissaire Tanor Thiendella Sidi Fall. Ce sont des services publics, ce sont des administrations publiques qui doivent exécuter les décisions de justice et qui doivent se conformer à la légalité. Mais nous avons vu en tout cas un exercice de dilatoire. Nous avons vu en tout cas un exercice de cache-cache de hauts responsables, de hauts fonctionnaires qui ne veulent pas en tout cas avoir en face d'eux les mandataires, les avocats de Ousmane Sonko. Donc ils se sont cachés derrière le bureau pour refuser de nous recevoir et le ministre de l'Intérieur Sidiki Kaba a déployé un impressionnant dispositif de sécurité avec le groupement mobile d'intervention, avec le commissariat de la Médina pour nous bloquer l'entrée pour empêcher qu'on accède. On est là depuis 14h15, vous constaterez qu'il est 18h moins, plus de 3h30 d'attente. Ils nous ont d'abord servi qu'ils étaient en pause. À partir de 15h, la pause était finie et jusqu'à présent,
ils sont en train de faire du dilatoire, en train de faire du cache-cache pour ne pas, en tout cas, exécuter la décision de justice. Je pense que l'avocat Maître Ciré Clédor Ly va tenir un point de presse. On vous y invite tous. En tout cas, nous, va continuer le combat. On va remplir notre mission jusqu'au bout. Inch'Allah, Ousmane Sonko sera candidat. Je vous remercie. On va revenir autant de fois qu'il le faudra, en tout cas, et on posera tous les actes que nous donne la loi et qui sont conformes à la légalité. Parce que nous avons le droit avec nous, nous avons la justice avec nous, nous avons le peuple avec nous. Je vous remercie. Donc, son cabinet, c'est devant. D'accord. Voilà, donc, mu nekkoon déclaration bi nga xamante ne si maître donc voilà kii di mandataire Ousmane Sonko bi di Mohamed Ayib Daffé donc jot na ko daal di def tout à l'heure moom nag